leader boobu kan la war a doon leader bi nga xam ne moo wax moom la Macky Sall recevoir de 22h ba 1h du matin leader boobu kan la war a doon. xam naa ba xamoon ne bala waxee ba ka waxee wax jooju ba xamoon ne ba ka waxee loolu dala génn oola du ko ka wax parce que yàq na la bëri yàq na la bëri waaw yàllaa fi ne yàlla moom moo fi ne saa su ne yàlla yow yaa ngi feeñal lépp laa xamante ne rek ñu ngi ko tëgg ak di ko dox ak di ko nos si kaw Ousmane Sonko jërëjëf yàlla jërëjëf yàllaa fi ne te du ñu nangu injustice bi la jàll si kaw Ousmane Sonko jamais au plus grand jamais.